jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Bawol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. mbokk yi tey di àllarba ñaar fukki fan ci weeru novembre atum 2024 ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. mbokk yi nag dañu koy doore ak lu jëm ci élection législative yi nga xam ne bi mu desee ñaari fan jàpp benn fan coalition takku wàllu Sénégal ñoom APR ak ñoom PDS coalition boobu dañoo dem filmer maître Abdoulaye Wade photo maître Abdoulaye Wade ak âge bi mu am ak at yi maître Abdoulaye Wade am ñu photo ko filmer ko tasaare ko ci internet bi lañ sa jublu lépp mbirum politique la. Sénégalais yu bëree bëri ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu yam ndax coalition boobu ñoom ci seen xel mu gàtt ak ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm seen bopp ak doyadi gi ñu doyadi tax na ñoom ñu bëgg ku leen voteel tax ñu dem filmer maître Abdoulaye Wade tasaare ko ci internet bi ngir sénégalais yi mën a ñeewantal maître Abdoulaye Wade ba mën leen a voteel mais loolu gàtt xel la ndax bu leen wàññiwul mënu leen a yokk ndax du ñàkk ay sénégalais yoo xam ne sax buñ naroon a voteel coalition takk wàllu Sénégal gis ñu dem filmer ji maître Abdoulaye Wade génne ko tasaare ko am na ñu fay jaare sax bañ leen a voteel ndax dañuy xam ne ñii non seulement ñoom gëmuñu seen bopp waaye liñ def dafa ñaaw ndax xam ngeen ne maître Abdoulaye Wade ak âge bi mu am ak at yi mu am xàmmeewul ràññeewul ñu dem ma ne maître Abdoulaye Wade si ko xamut si ko ràññeewut filmer ko photo ko tasaare ko ci internet bi muy image yoo xam ne Sénégal yu bari biñ ko gisee ci internet bi am nañ lu leen naqari ndax ñenn ñi dañuy xoolee maître Abdoulaye Wade comme seen baay am ñu ko xoolee comme seen maam te maître Abdoulaye Wade Sénégal yépp xam nañ ne maanaam Sénégal du ko mës a fàtte ndax li mu def ci réew mi li mu xeexal Sénégal ba ni mu yoree réew mi ba ni mu bàyyee réew mi coalition boobu loolu ñu def ñaaw na ba fa ñaaw yem te dafa wone ak doyadi goo xam ne ñoom doyadi nañ ko ndax ay magu jëmm lañ yoo xam ne waroon nañoo mën a bàyyi maître Abdoulaye Wade mu nekk fa mu nekk ñoom ñu dem campagneel seen bopp ndax ñoom ak seeni moroom ñoo nekkoon ci langue politique gi Ousmane Sonko moo nekkoon ci langue politique gi ak ñoom ñu nekk ay moroom ñi njëkk ko ci wàllum politique ñoom ñu dem au lieu que ñu wàcc ci terrain bi ñoom waa coalition Takku Wallu Sénégal wax ak sénégalais yi defuñu ko bëgg a dox ci émotion sénégalais yi maanaam ci yërmande sénégalais yi ci ñeewantal sénégalais yi jëmale ko ci maître Abdoulaye Wade ñoom ñu bëgg a jaar foofu pour utiliser Abdoulaye Wade pour bëgg ku leen voteel mais loolu sénégalais yi dañ leen see xeeb sénégalais yi dañ leen see mere loolu kon moo tax ba léegi dafa am ay way politique yoo xam ne ba léegi xamaguñu askanu Sénégal ba léegi xamaguñu askanu Sénégal loolu moo tax politiciens yu bari def njuumte ndax dem génne image su Abdoulaye Wade ak di campagne Cheikh Omar Diagne ñi ko doon def ñépp amuñu ci ndam ndax ba léegi dafa am ñoo xam ne sénégalais lambda yi dañ leen a romb way politique yi léegi nag Karim Wade mi nga xam ne tey moo waroon a ñëw ci dëkk bi moom ak Macky Sall
ñëw campagne ndax PDS la ak APR ñoom ñoo waroon a ñëw campagne ñëwuñu campagne ku ne toog fa nga toog comme Macky Sall dafa toog Maroc bañ faa jóge Karim Wade dem Qatar toog fa Sénégal jëralu leen ñu ñëw ci réew mi waroon nañoo mën a bàyyi Maître Abdoulaye Wade mu toog jàpp njàmburam ndax Karim Wade ak Macky Sall ñoom bu ñu amoon fulla wala ñu am fayda dañuy ñëw ci réew mi campagne mais defuñu ko te gisuma lu leen teree ñëw pour campagne muy Macky Sall muy Karim Wade waaye ki nga xam ne nag mooy Karim Wade ci boppam xam ne Abdoulaye Wade moo ko jur moom Karim Wade la Sénégalais yu bari di mere la Sénégalais yu bari di jéppi ndax Sénégalais léeg-léeg am na Sénégalais yoo xam ne bu ñu rombee benn maire ci mbedd mi wala benn paa ci mbedd mi automatiquement seen xel day dem ci seen yaay wala seen xel dem ci seen papa moo tax léeg-léeg am na Sénégalais yoo xam ne bu ñu gisee kuy traité nenn ni yaayam wala papaam su dee lu ñaaw la Sénégalais dañ lay mere Karim Wade nag looloo ko nar a dal ndax ñàkk fayda weesuwut ak ñàkk fulla ak doyadi ak xayadi weesuwul ci Karim Wade mu tëdd Qatar waroon a mën a ñëw ci réew mi bàyyi baayam ci réew mi ñuy këll-këllee baayam ak li baayam def ci réew mi loolu ñàkk fayda Karim Wade la ñàkk fulla Karim Wade la ndax Abdoulaye Wade ba muy man gis nañ li mu def ci réew mi nit nag su demee ba nga xam ne la nga mënoon mënatoo ko dan laa war a bàyyi nga toog Karim Wade magum jëmm la bu munta ñëw xeexal boppam Macky Sall munta ñëw xeexal boppam waroon nañoo bàyyi Abdoulaye Wade ndax Abdoulaye Wade mën nañoo jàpp ne moo jur Karim Wade waaye sénégalais yi dañ ci am wàll Karim Wade nag sénégalais yi dañ ko ci xeeb ndax nii ñuy këll-këllee Maître Abdoulaye Wade barki de moo njaay sénégalais yu bari naqari na leen ndax dañuy gis Maître Abdoulaye Wade dañ ciy gis seen bopp Karim Wade li mu waroon def ñëw toog ci wetu baayam xam ne papaam mënatut mais Karim Wade defu ko mu tëdd ca Qatar bàyyi ñuy filmer baayam ak di këll-këllee baayam muy loo xam ne lu ñaaw la Sénégalais yi war see jéppi nag Karim Wade ndax Karim Wade loolu non seulement Karim Wade wane na si ne moom si boppam amul ambition mu wax ko ak mu ñàkk ko wax amul ambition te su bëggee def politique ami ambition day ñëw fii ci réew mi Sénégalais yi tamit gisuñu ci Karim Wade fulla gisuñu si fayda gisuñu si fit gisuñu si jom maanaam gisuñu ci Ablaye Wade gisuñu ci Karim Wade li ñu gisoon ci baayam ndax Ablaye Wade gis nañ ci moom fulla fayda fit jom bëgg Sénégal mais lii lépp kenn gis ko ci doom ji di Karim Wade loolu nag mooy ak yaafus ak ñàkk fit ak ñàkk gëm sa bopp ak doyadi goo xam ne gis nañ ko ci Karim Wade njàmbarte giñ gisoon ci Maître Abdoulaye Wade kenn gis ko ci Karim Wade ndax Karim Wade sax ñi am fulla ak fayda ñépp te ñu yar leen ci fulla ak fayda maanaam àndatuñoo Karim Wade ci politique ndax sénégalais nag daa bëgg ku am fulla am fit am fayda gëm boppam sénégalais yi moom boo gëmee sa bopp am sa fulla am sa fayda sénégalais yi mën nañoo ànd ak yow ci politique ndax Karim Wade moom gëm naa ne bépp sénégalais bu gëm sa bopp laa wax doo ànd ak koo xam ne dara terewu ko ñëw ci réew mi mu toog fële jàpp boppam kon loolu ak yaafus la waaye mbir la moo xam ne mbir mu ñaaw a ñaaw la waa coalition Takku Wallu Sénégal def waaye Karim Wade moo leen ci bàyyi Karim Wade moo bàyyee jamono ji nga xam ne Sénégal yépp ñi fi seen bàyyi nekk mag
ñuy jël seen baay teg ko nale di ko toppatoo ñii seen yaay nekk mag ñu bàyyi ko sa kër ga di ko toppatoo Karim Wade moom papaam nekk mag muy bàyyi ay nit ñuy këll-këllee papaam di ko photo ak di ko dugal ci internet bi liñ si jublu rek mooy sénégalais yi ñeewantal Maître Abdoulaye Wade ba votel leen te ñoom xamuñu ne loolu sénégalais yi dañ leen siy jéppi sénégalais yi dañ leen siy jéppi kon Karim Wade war naa xoolaat boppam Karim Wade ku war a xoolaat boppam la moom ak waa coalition takk wàllu Sénégal def nañ lu ñaawa ndax Macky Sall moom waroon naa mën a ñëw campagne Karim Wade waroon naa mën a ñëw campagne waaye defuñu ko jël ki nga xam ne nag mooy Maître Abdoulaye Wade di ko fooye muy loo xam ne lu ñu ñaawlu la leneen li nga xam ne nag bëgg naa ko wax mooy dafa am sénégalais yu bari yu naan ma autorité yi kilifa yi ñu dénk réew mi war nañoo gën a surveiller frontières yi ndax dafa am sénégalais yoo xam ne bu ñu déggee ñu ne diw daw na te ñu jàpp ne dafa luubal alalu réew mi dafay am sénégalais yoo xam ne dañuy mer ci loolu moo tax am na ñu may interpeller ci wàllu woo mais jàpp naa ne autorités yi bàyyi nañ ko xel ñu bari nag li tax ñu koy wax mooy mbiri Dora Gaye mi nga xam ne mbiri Dora Gaye mi nga xam ne gis nañ ko mu daal di génn réew mi dem te xamuñu fan la jaare léegi nag bu loolu passé élection législative yi dafa am leneen lu mu wane li mu wane mooy dafa am lu ñenn ci opposition bi amee woon doon ko kafe ba mu rëcc leen muy Khalifa Sall coalition taxawu Sénégal Khalifa Sall Bart ñoom dafa am lu ñu amee woon PUR dafa am lu ñu amee woon waaye Yewwi Askan Wi dafa am lu ñu amee woon fexe ba mu rëcc leen muy Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko jamono ji am ko moo gën ñàkk ko loolu la yàlla dogal ndax bu ngeen seetloo élection législative yee passé Khalifa Sall coalition taxawu Sénégal lañ amoon ci député te Ousmane Sonko mayoon leen ko ren ji xam ngeen ne amuñu ko mënuñoo weesu benn député taxawu Sénégal te lañ amoon si député 2022 bëri woon na trop ñi nga xam ne ñooy waa PUR 2022 la ñu amoon ci député bëri na trop te ren jii mënuñoo weesu benn député PDS gi àndoon ak Ousmane Sonko 2022 PDS sax amoon nañ groupe parlementaire waaye fi mu ne nii PDS googu boo muytuwulee mënut a weesu ñaari député kon PDS taxawu Sénégal Khalifa Sall ak PUR sax presque amoon na lu toll ci 10 députés élection 2022 mais PDS taxawu Sénégal PUR xam nañ ne ànd gi ñu àndoon ak Ousmane Sonko 2022 mooy li leen jigoon ndax Ousmane Sonko fexe woon na ba ñoom ñu am député yu baree bari biñ tàqale ko Ousmane Sonko nag 2024 bi gis nañ ne Ousmane Sonko moom rek demal boppam am na lu toll ci téeméer ak fanweer ak benn gën gaa tuuti ci député kon nag loolu firndeel na ne ñoom député yi ñu amoon ci Ousmane Sonko la ko yàlla jaarale woon ndax fii nii ñàkk nañ loo xam ne bëri na trop muy PDS gi nga xam ne 2022 ñoom Yewwi ñoo àndoon ak taxawu Sénégal ak PUR kon ñoom perte nañ bu baax a baax ci élection yi am na ñu fa demoon ñoo xam ne am na si nag ñoo xam ne am nañ reconnaissance bi mais am na si ñoo xam ne amuñu woon reconnaissance boobu ndax bëri nañu Ousmane Sonko taxawoon ñu dem assemblée nationale ba Ousmane Sonko soxlaa parrainage député dañ ko lànkal te ñu bari ci Pastef aussi dañ doon wax ne Ousmane Sonko dafa war a demal boppam ndax 2022 moom ñu bëri ñu àndoon ak Khalifa Sall député lañu woon PDS ñu bëri député lañu woon PUR ñu bëri ay député lañu woon mais léegi PDS boo xoolee mënut a weesu ñaari député
taxawu Sénégal mënut a weesu benn député ak PUR mënut a weesu benn député kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor. mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.